waa ji da ci wax joo xam ne nii day yëngali xol ak mel ni luy tàngal ak mel dafa bëgg bës la gën a niru ndax bëgg bës mooy nit koo xam ne moom chaque 2 mois yu ne dana attaqué su ko defee gars yi émotionnellement ñu war di jóg di dal te xamuñ ne canal officiel yi wax ko ci nit day am foo xam ne nii bëgg bës mooy da ngay gas ci suuf ñu di la yóbbu ca kaw ngay gën a feeñ ngir sa ay stratégie mooy fi nga jëm parce que réew mi dafa difficile ba nga xam ne ñii ab juddu moo leen yor ñii dañoo jàng ba ma am waaye amuñu liggéey ñii dañoo bëgg ay position tax na ba kenn ku nekk da nga yaa ngi xool fooy jaar ba siiw bokk na ci lii tax a gën a siiw nag mooy nga léegi dañoo démocratiser wax saa su la neexee nga jël seet ka gën a kawe rek nga song ko bu ko defee daal di ñëpp daal di lay jógal bu ko defee nga doon koo xam ne nii maanaam dañ lay bàyyi xel moom gis naa ne mooy plan moom sëñ bi jaaj léegi nag loolu dafa doon loo xam ne nii émotion da cee amut day jar tontu day jar xam rek ndax li ma la wax nii ba tey rek ci ay ruqam lay toog ak ay nitam ñoo xam ne nii seeni agenda kenn xamu ko daal di def lu rëy song waaw njëkk nee na woon tarixa yi dee nañ amatuñ xaalis xam nga nit buy wax ci contradiction ngay njëkk a xool li muy wax nim mën a weddee boppam nga ne tarixa yi amatuñ xaalis daanaka léegi nangam matagut 3 mois nga génne tarixa yi dañuy am xaalis ndax dañuy blanchiment d'argent maanaam ñaar yooyu dañuy xaw a wutee tuuti ci ay addiye lañ koy jaaree ci ay canal yu nekk bitim réew te loolu dafa yomb tontu lool fii ci réew mi ndax réew xaalis bi ñu yëkkati ci biir réew moom di ko joxante suñ biir loolu boo ko deful ni Europe di def nga xam da nga naan na lépp di jaar électroniquement mënoo ko contrôler compte bu leer lu dugg ci banque maanaam mënoo ne diw mënoo jox nit xaalis tubaab ya ëpp doole sax mënuñoo jékki-jékki ne yow booy jënd nangam booy jël xaalis di ko jox diw na nga ko déclaré maanaam mooy biirum réew laay bëgg a wax kon transaction interne yi moom ñun suñ biir ñoo koy paasante muy addi yi nit ñi yëkkat di ko joxe loolu la ñuy wax loolu moom mooy dynamique économie il faut xaalis bi circuler ci biir kon xaalis bi jóge ci biir lay wax ñoo xam ne loolu état xam na ko ndax dugg na ba noppi ba masse monétaire bi xam na ko xaalis bi jóge ci réew lay wax day jox biir réew mi bitim réew lay wax moom lay waxee milliards ay milliards man nekkoon naa Europe boo dugalee benn xaalis boo ko dugal Sénégal boo ko jaaralee ci banque muy 10 000 euros soo ñëwee fii CENTIF da koy bloqué ba nga indi justification loolu képp ku nekk bitim réew 10 000 euros laa wax soo demee sa banque dañ naan la xaalis bi agsi na waaye CENTIF da ngay bind wax foo ko jëlee 10 000 euros kon boo indee lu mag foo koy jëlee léegi li nga leen njëkk wax mooy man ci banque la jógee ñu daal di xool banque dama génn la fa mu jógee de mais yow mi ko indi fii waaye boo indee milliards nag kon fu muy jaar ci banque milliards yooyu wax naan ma versel sëriñ bi fan lay jaar milliards Europe mënoo ko foo yor Europe ga muy wax mënoo ko faa yor di ko circuler nu mu la neexee nan lañ koy defee dem verser ko ci banque am 20% nan lañ koy defee da ko war a leeral maanaam Europe ku fa nekkul de xamu ko ñun ñu fa dëkk ñëpp xam nañ Europe mënoo jël xaalis di ko verser ci xaalis noonu naan doo ma ko verser sëñ bi mënoo koo yónnee it li nga man mooy plus de 1000 euros mënoo koo yónnee jaarale ko ci yeneen canal financier yi mooy ay Wave ak yooyu te 1000 euros boo ko jëlee 360 000 euros moom nga mën a yónnee ci at mi mooy bis bu set samedi dimanche ci lay bokk nga dem yónnee xaalis loolu 360 000 euros la 360 000 mooy presque 200 et quelques millions léegi loolu it boo ko defoon ba noppi da nga am 360 personnes yu koy def par yu bóotiwul ndax mënoo yónnee 1000 euros te yow ngay fayeeku ay 3000 euros par ci at mi boo di jàmbaar dafa am loo xam ne maanaam nit naan ko fen nga sax dafa jàpp mooy da nga amul xam-xam yooyu tuumaal nag ngir bëgg a am daraja yomb na trop mais xaalis dafa doon lu naqaree gérer ci àdduna bi fi ñu toll nii ni ko tubaab bi gérer xaalisu interne bi it dafa bariwul bari goo xam ne ba nga naan milliards mën nañ ko def nangam milliards mën nañ ko ay milliards la ñuy jaarale fii nangam ay milliards li ñu war a xam mooy sëriñ si jëwam dañoo amul xaalis fi ne loolu moo gën a yéem sëriñ si dañoo am barke di kii nii da nga yor as dara benn 11 millions jënde ko oto loolu sëriñ doo nga ko ñeme jënde ko oto di circuler nga yaakaar am nga xaalis fekk xolub cant gi nga xam ne ak wóolu àdduna gi nga xam ne gëm nga ne day gën a baax rek moo la ci yóbbee mais boo demee Ndakaaru gone yay taxaw di saw ñoo ëpp xaalis foofu sëriñ di soli jin dañ si gone gu ndaw ëpp xaalis bu dee fii Touba
commerçant yi ñoo yor xaalisu dëkk bi commerçant yi ñoo yor xaalis bu bari mais li ñuy wax sëriñ fii boo jëloon ñetti sëriñ ngay mën a lim te ñi ñëpp ay baykat lañ ñoo fi mën a am xaalis bu ñuy wax te dañuy bay lu bari doon du alal joo xam ne doon ak mbay moo xam ne nii moo leen di may alal te ci ay jàkkaar yooyu lañ koy def di ko tabax ñëpp gis kon sëriñ si mu naan dañoo am xaalis loolu ak complexe la mooy leen barke bii suñu taxaw mujjee wax barke dem mu ne moom lañ yor loolu mooy barke mooy xéewal bu barkelee day bari day mel ni daa bari fekk alal ju bari déwam ngay gis maa ngi lay wax ni fii déclaration barke démb am na ko bi ñuy déclaré am na soxna soo xam ne 40 milliards lañ fekk ci compte 40 milliards la murid yëpp dajale ba léegi matagul pour def université bi benn jigéen soxna sax nga xam ne ñëpp xam nañ turam ba may bañ a tooñ waaye 40 milliards lañ jàpp ci compte bi ne moo ko moom 40 milliards yoonu murid yëpp di ko dajale fii mënuñ ko am sëñ bi ñu yaakaaroon ne moo ëpp xaalis ci Touba bi mu nelawee barke démb Ndiaye radiyallahu anhu te doolu koy xéewal sëñ ba bañ demee lañ fekk ci moom 2 milliards te dundam yëpp liggéey lañ ko xamee 2 milliards ak i terrain yëpp dañ ko calculé lépp matul 9 milliards lépp nag muy jàmbaar joo xam ne nii ku am ñeen fukki at jëm xàmmee ci liggéey nga ko xamee ak commerce ak bay ak transport te ci man ci Touba la ci ñëpp xaalis 9 milliards goo xam ne nii barki dem moo Ndiaye da nga dégg ñu naan la 90 milliards 94 milliards yaa ngi koy dégg ci Dakar sëriñ si ñu fang ne dañoo yor xaalis loolu mooy problème bi ba complexe rek la complexe mooy li ko jur léegi nag nit ñi ñoo war a xàmmee yembar yu mel noonu nga xam ne bis bu set ñu seet fa mu gën a métte ñu taal ko ndax ñam bokkal tariixa daana leen sañ duñ ko tontu mu jekki-jekki te bu ko daan defit day tagg murid yi mu jekki-jekki mos murid yi def benn erreur murid yëpp waddandoo mu ne xaaral lii mën naa cee loolu laa ko yaakaare mën naa cee tàkkee kii nit la koo xam ne nii du ku ñuy maanaam jox paal ndax calcul wax ju dul dëgg xel mu neex mën na ko am dëgg la nag Sénégal léegi nit ñi yëpp a yeewu nag maanaam loo fi wax dinañ xool ba xam yan na maanaam déet waaye ñun daal projet yi gën a mag maanaam daanaka fukki at a ngi nii ci lañ nekk benn bi la ñuy doog a noppi muy Masalik beneen bi la ñuy doog a jubli te lépp boo ko boolee matagul 100 milliards te ay milliards lay wax daanaka ñaar fukki at ak juróom yi ci lañ nekk ñun murid yi kon war naa xam ne himma la ak yitte ju kawe ak bëgg lu baax ak jël sa alal di ko jëmale mais Sénégal jéem mu amul xaalis bari na fii Nigéria koo xam ne boo jëloon la mu am kenn nit mën naa ëpp yoonu murid yëpp li mu am Nigéria benn nit boo ko jëloon li yoonu murid Aliko Dangote li yoonu murid yëpp ëpp maam ñii murid laax de waxuma la sax de ñii murid ñëpp sax boo leen boolee amuñ lañ wax ne moom lañ amoon 20 milliards dollars xaw ma loolu Sénégal sax est-ce que am na ko Sénégal dëgg la am na ko waaye demal la est-ce que boo boolee yi ñuy tuddoo yooyu murid yëpp am nañ ko Sénégal jëm moo amul xaalis sax far ba tax mu naan xaalis maalullahi la si ataakum xul man harrama zinatallahi lati axraja li ibaadihi xéewal yi ci àdduna bi nit ñi dañ ko yeyoo julit ñi yeyoo ko julit ñi ci gën a yey ko dul ñoom def ci lu baax lañ ci def sant ci xéewal ci waaye toog di siñ fang baaxul sàcc nga nangam loolu ku sa xol baaxul rek moo ko def nañ sant ci jël ci xéewal suñu borom yi mu wàcc ci ko suuf ñoo ci gën a néew la ñun africains yi rawatina julit ñi bi amee quelque ay réew ñoo ci am ci golfe bi mais réew yoo ci gën a julit ñee ci gën a néew le tubaab yaa ngi ne yor ay mille milliards ba nga xam ne xamatu fi ñu koy denc nga taxaw ñun as cet soo xam ne dund soo ñëwoon dëkk bii nga xam ne teraanga la ñuy dundee mooy teraanga yàlla mooy xol bu sedd ak doylu la ñuy dundee waaye boo fi ñëwoon gis ne fii xaalis nekku fi mbedd yaa ngi nii amut tëli mais ñun yaa ngi sant ndax xam nañ ne lii mooy dund ci jàmm moo ëpp alal fop nga jàpp ni ñu naan alal loolu ak soxla ak bon ak ñàkk sant suñu borom